Jili maa ngi lay siyaar. maa ngi lay doon siyaar. waaw yaa ngi si jàmm. alhamdulilah maa ngi jàmm bu baax. ay seen doom jëm ci open press di préparer diggante ma Zarko noonu nga ko waajee tey. waaj rek waaj comme kii waajalee mbër bi nga xamante ni moo tax nekk roi des arènes mbër bi nga xamante ni Sénégal ñu may bàyyi si moom xel mbër bi nga xamante ni dootul kun daw si làmb donc tey jii nii boo xoolee li xew fi yëpp nga xamante ni aada gars yi bàyyi na ko xel moo tax moo tax amul droit dafa erreur. adversaire yi ngeen am ak bii dafa am différence ndax xam ngeen loolu bu baax a baax. waaw xam na loolu loolu moo waral tey jii nii ñu koy xamal ni Zarko mag la bien vrai que Zarko moo ko mag aada xale la Zarko li ko dese si làmb moo gën a aada li ko dese si làmb mu gën a bëri que Zarko li am solo rek mooy da ko jox cëru mag taxaw xam ne kii magam la moo ko jur si làmb après li des ñu baax su loxo yàlla rek. ñu ne aada ndax Zarko ëpp ko doole ci combat bi. ñu ni ndax Zarko ëpp doole aada ci combat bi. non non aada xale la dañ ni làmb xale waxuñu loolu dañ ni làmb xale aada xale la mais teewlu aussi moment bu ñu toll nii dañu xoolee ñun ñii xam ne aada ndax du aada ba woon dafa war a nekk koo xamante ne tey jii nii ñun da ngay xamal ni lii boo ko amee waroo ko caaxaane parce que lii ñun sax amuñu ko woon moo tey jii tey des fois damay gis des fois nit ñi di ma laaj pourquoi chaque fois ñu gis si ginnaaw Ada Fass ñun lépp lu ñu mën am si làmb fii la ko amee Fass rawatina Fass Delorme dañu dëkkoon Fass Delorme fa doon takkee jabar suñu taal fa la juddoo tey dañu jógee Fass Delorme di dem entraînement yi di Fass tey jii nag bu ñu toogee boo xam koo xamante ne am nañ suñu rakk suñu doom du màggee si koñ bi juddoo si koñ bi war a nekk bërëkkat war a jàppale moo war a sëji suñu terrain si ginnaaw Ada Fass. dimanche luy xew lu ñuy xaar si Ada Fass. lépp la ñuy xaar lépp mais lépp soo daal da ko jox cër xam ne nawleem la nekk mag nag taxul nga ñëw war a yàq salaam Zarko mag la mais mag bu bàyyeeku Ada xale la sabara moo war a wuti mais tey jii nii na jox Zarko cër rek xam ne nawleem la adversaire am la lii ñaan yàlla may ñu dem loolu yi ñaan. bëgg naa ci yow. muy bien. ana espagnol yi. ah. ana espagnol yi. alors. espagnol yi. waaw ñu ngi ci jàmm di leen naan yow pidon perana todos yo estoy nacido para volver en campeón. aja tey nga gis Ada Fass mbooloo mi yëpp topp si ginnaaw noo gisee lii. waaw. Ada Dakar ko yëpp quoi. waaw di ko naan nag xam nga la tey rek ànd ak dal incha allahu rabi yàlla da koy may ndam. billahi Zarko du bandi sax bu ñu gënee ñërëb ñaram ma xam ne li mu ko li xaw a ci ko li xee billahi. est-ce que jàppoo ne instant yi Zarko moo ëpp doole Ada Fass. doole yàlla ko am doole yàlla ko am ñun ay bërekat la duñu ay mbër benn mbër moom muy yàlla. mais si làmb la bokk.
waaye Zarko du dara dina xam ni nag daje naag Masliku Dajjal xam nga Masliku Dajjal Zarko kooku la dajeel ba ak sëñ Bamba. combat bu gaawee si kan la gën a arrangé. mu gaaw mu yéex préparé nañ pour loolu di ñaan yàlla may nu ndam ba ak Seexul Xadim te incha allahu rabi yàlla day def ndam parce que waaw Ndakaaroo ñu yónni yaa xam te ni borom temps jël jóg ba ak sëñ Bamba. expérience bu Zarko am jàppoo ne mën na jouer dara si làmb ji. waaye gaynde aduna ko wani doole ko xakil ni ko duy duy loolu dawul suñu yaram sax barki alxuraan di wax gaayam ñaanal ko bambara ya di leen naan mbe boola mbe mbal moo ko nunu boola baba ngeen di wax gaynde kii du bagage barki alxuraan volume moom volume air la yor sambra air la bilaa walaay merci jaajëf. waaw bëgg nañ